xamante yu rafet lay doon ñu fas yéene ñëw sàkku ñaan yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xamante ni kenn ñaan na ko fi suñ borom nangu ko ci barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lu fi waaye ñaan rek yàlla na ko suñ borom nangu ci barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te ñëw ci Xalbu Salim fas yéene ñaan suñ borom nangu ñaan yi barke sëñ Tuubaa daan ko def nan ko daan defee xaaj ko benn wàll bi góor ñi nekk fi benn wàll bi jigéen ñi nekk fi incha allah ndax loolu la borom bëggutoon jaxasoo góor ak jigéen mooy waral ku ànd kenn ci kees yi muy góor ak jigéen ñu tàqale leen ne leen kees fii waru leen fi ànd waaw kon nag ñu ngi koy yëgal mbokki taalibe bi yëpp fu waaye mën a nekk ci gox yu fasantikoo yi rek incha allah tabaaraka wa taala ñu ngi la koy yëgal bu àllarba ak jàmm des na ubbi Bayti Rasool ñu fas yéene fee siyaare ñaan fi suñuy aaju suñu yitte yëpp ñaan yàlla lu fi waaye ñaan nag suñ borom nangu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam barke Sëñ Tuubaa loolu moo doon a yëgle bi ak yéene bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm